amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñiy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di HTV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne. jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm mbokku internetu Arsi TV. Cheikh Yérim Seck defeere nañ ko yóbbu ko ci kaso bi bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar ñi ko def nag ñooy la division de cybercriminalité ginnaaw démb convocation boo xamante ne rek moom kii di Cheikh Yérim Seck dal di woon na koy am foofee ca cybercriminalité bu ñu sukkandikoo nag ci ay xabaar moom kookee di Cheikh Yérim Seck dal dinañ koy defeere maanaam ci kaso bi lañ fanaan ginnaaw bi nga xamante ne rek ay rumeur jóg na sax moom Cheikh Yérim Seck boobee ñu bëri doon wax ni kat kii di Ousmane Sonko moom moo ko porte plainte ngir rek lu ñeel wàllum diffamation loolee nag kenn ci avocat yi Ousmane Sonko premier ministre daal di génne weddi ko di maître Bamba Cissé bokkit ci pôle avocat yu ki fi nekk premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko weddi ko ba set ni Ousmane Sonko amul benn yoon wala musul benn yoon it di porte plainte ki nga xamante ne rek moom moo di Cheikh Yérim Seck. kon bu ñu sukkandikoo ci ay xabaar rek moom Cheikh Yérim Seck moomee dal dinañ koy déféré yóbbu ko ci kaso bi li ko waral rek mooy di ko toppe diffamation ak diffusion de fausse nouvelle maanaam tuumal nit waaye itam génn ay xibaar yoo xamante ni yu wérul lay doon kon rek niñ ko waxe moom Ousmane Sonko xam le ni musta porte plainte kii di Cheikh Yérim Seck bu ñu sukkandikoo ci ay avocat moom Cheikh Yérim Seck nag ñii di la division de cybercriminalité dal dinañ koy yóbbu ci kaso bi defeere ko niki tey jii kon mu war a fanaan gudde mu njëkk